jërë ngeen jëf conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar ndajeem waxtaan mi ngi doon def la ñu fa doon waxtaane l'observateur mi ngi ñu koy wax bili yéene kay bi waxante nañu fa yu baax dekkal nañu fa yaakaar tëgg nañu fay pacte d'engagement éthique politique engagement yi candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba jël l'observateur ne nañu toll nañu ci ñaar ñi doon xëccoo candidature bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yéene kay bi mi ngi ñuy wax ne joxalante nañu ca ndajem dimb ma ay kàddu yu daw yaram fa ñu ko waxante di ca ndajem conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar bi Vox Populi moom la xëyee ci xëtamu njëkk ba di ñu détaillé la fa xew mbir xew na ci biir Benno Bokk Yaakaar ni Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ni ñu tànnee coordonnateur yu parrainage yu coalition Benno Bokk Yaakaar am nay responsable yu mag yu bokk ci parti socialiste yu ci àndul Mame Bounama Sall bokk ci parti socialiste yéenekaay bi nee nañu bokk na ci ñi ci jommi jomet Alioune Ndoye moom li mu bëgg Les Échos nee nañu mooy parti socialiste convoqué secrétariat exécutif national ba parti bi nu mu gën a gaawe ngir ñu waxtaan ci candidat yi bëgg a bokk ci wotey présidentielle yi di ñëw Source A nee nañu seenub lim ëpp na téeméeri candidat ak juróom-ñaar fukk plus de 170 candidats Vox Populi mi amuk jaaxle ci candidat yu bari yi teel a yëglu ci élection présidentielle yi 2024 yi mi ngi laaj ndax duñu dem ba yegg ci ñaari téeméeri candidat yi ñu bari ci ñoom xëy nañu ak mooy yéenekaay ñu xëyandool El Hadji Ibrahima Sall dép candidat moo nekk ci bés bi le jour Aliou Mamadou Dia mi waa PUR tànn def ko seenub candidat mi ngi ci la yéenekaay Alhaji Malick Gakou candidat bu coalition Gakou 2024 mi ngi ci xët mu njëkk journal La Mandat moom ak programme bi mu tëgg tuddee ko 3R réconcilier réparer restaurer kii sàkku ñu restaurer ko ci droit am delloo ko ay àqam ak yelleefam di Ousmane Sonko moom mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien journal bi dañu wax ne ginnaaw bi ko direction générale des élections écarté ci wàllu parrainage bi moom Sonko wëlbatiku na dem ca yoon ngir lijjanti ko fa ab avocat di maître Bamba Cissé déposé na référé ngir ñu dellu gannaaw ci décision bu ni mel Source A nañu ñoom avocat yu Ousmane Sonko yi démb ca la ñuy soog a jot këyit di notification bi leen di wane seen waa ji di Sonko seppi nañu ko ci liste électorale yi ñoom avocat yi ñu gàddu këyit wa dem saisir tribunal bu Ziguinchor lu tax tribunal bu Ziguinchor Source A nee nañu moo di ndax Ousmane Sonko mi ñu rey ci liste électorale yi ci Ziguinchor fa la bindu fa lay woote moo tax ca foofee rek fa la ñu ko mën a joytoo gaayam yi di waa Yewwi Askan Wi Walf Quotidien mi nga ñuy wax ne ku ci nekk ci ñoom yeewi nga sa bopp ngir dem wuti say parrainage yi ak jooyndi yu mujj yuñ ciy séntu di les derniers réglages Sud Quotidien nee nañu coow li mi ngi ci li ñu naan doublon externe ensemble pour Mbacké point actu nee nañu kuréel la dip mouvement bu yees bu ñu samp ca Bawal ñu ràññee ci ay kilifa yu ci mel ne Serigne Galas Mbacké Amina moom Alaaji Baara Mbacké Fallilu Khadim Bamba Sarr Abdoulahad Lo Alioune Diouf di opérateur économique Serigne Saliou Mbaye Biram Fall ak ñeneen seen yitteeg seen yéene nee nañu mooy développer Mbacké yéenekaay bi nañu te nag ñoo nga ca ndax dugal gum nañu ca dëkk ba ñetti téeméeri millions ci ay matériel médical ñaari watay benn tasseuse buy tonni mbalit ma akub ambulance ngir askan wa yeewoo ca Mbacké ñu romb Mbacké jàllu Touba wax ci ndigal li bàyyee ko ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yëral xët mu njëkk enquête dina kay Serigne bi santaane na képp kuy sampati daara ca dëkk ba baa nga fay tabax juma wala jàkka nga defee ko ni ko borom dëkk ba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul santaane ndigal loolee Nicolas yéen kay tudde mooy fatwa bu Serigne Mountakha kaddu yi ci Serigne bi yëkkati Vox Populi xëy nañu ko jottali ci xët mu njëkk ci xët mu njëkk L'Observateur xew-xewu jamono beneen bu yéebeeti fukki jeune ak juróom-ñaar yéenekaay bi nee nañu ñoom la ñu jàpp ci cité mixta fii ci Ndakaaru juróom-ñaar ci ñoom ay xale yu jigéen lañu police bu unité 15 bu Parcelles Assainies moo leen jàpp ñoo ngi leen jàppe ci benn appartement meublé volé jëfi saay-saay njaayum dorog ak càcc la ñu leen jàpp démb ci altine ji ca lañ leen defeere ba ñoom ñëpp L'Observateur ne nañu ñoo nga ca kaso ba